السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفتح هو يا رزاق يا ملك يفتح لي ويرزقني أنا عليه في أسماء جن اللي بسم الله جن لكن ما بيجي له أنا شيء جامع متوح وحمني يقني أتوقع قلت كم سمعت كان على السماء والأرضي خليا شاركني لي رب أجب حسن لي محمد ما أقطع نفاقهم ضاع سامحنا مسينا وحمي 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله عبد الخديم وفي الخني المهني وذاك بسائر. فمسا خديم يقول رأي بدي من دي دي. ودي دي خمنا يدخ. سنغا جيلا دي. خمنا بن خلي بكي بكي زاو بور. Bini mana dah berdua malayal, utama masuk usai lebih jangan utama lebih ke sini. Aku lebih usai. Kena desnakol leher mana? Pas nak aku ini, gitu mula ya. Mana liak susu di TV? Faham? Yo, darah jangkat cuit, jangkat muhab ni, jangan hokut. Mana susu TV? Aiy, gear yang muhab ni, kita kau mesti jauh rata. Muka aku hendak dengar. Aiy, gear yang muhab ni dengan dendon. Wah, tak perlu. Muhab ni kerumun lebih indah nan. Nanggam ya, nanggam ya. Misal ni nenggalloga, kami dari hotel ab barap ab kerja espesial. Di kerana lulu lulu beri food amna beri dari jenis hotel ab kerja espesial. Kami di bawah nak aku, bukan jenis dan kami jenis leca nenggalloga. Wanggal logo, nanggoko. Buana wan, buana nene kubok cica nggal logo, kubok dia muiu lor, yang tua muiu kak si kadok cica. Mana adit mana kena sab nggal lola. Lalu. Ibu dia jom muda jinnya nak lor, kadah korang lor kena kena. Fikir angkai. Lah masalah, do ini tu diskriminasi nanti, ke dua dalam ni itu kita bi red, dolo fee dulu lah, fee dengan begon semua atribut tu litibin, habnya dah begon. Dah begun dah kasau dia jikui ak direti dembi dah bu Amerik dah kasau dia Amerik palsu tadi aku pilih kon tali dem pilih lo ni dah bah karena aku lagi nan gay kau mau kuni wah kau mana Kuharungan untuk tahal kali. Mereka kuyim lah, dalih ni wow, mana kuyim lah. Sama, mereka lima kuyim mui degil ni, dapat degil mon. Bawa mangi kol ni ni, kai wane bah, habis ni kau kahwin guna bah mon, cungur. Boleh guna jik, amadal jik kuyim guna, mui jik degil. Degil jim degil dal, kiram degil. Lalu jikau terdalam, kujalan jikau jadi bukan kau cibir Islam, dia terdalam. Jauh jauh jadi nak apa? Dengan apa kerja Islam? Jalan nyawa ni sesuatu yang masak itu. Kalau macam nak degil, bujuran degil yo. Jadi ni kau cibir ni. Jadi nak apa degil tu? Bukan tak apa. Dalam share lu bawa kau ni. Jalan kau serak. Tanah bisnis cuma. Tak lindung,
yo xamne dana xol bu xam wa mom lan moko te gëndam gi dina ci mom jëm gi xamne dana xol bu xam bakkar yalla wala amna len lendem misal bokal yalla xamne xamne amna lendem lendem yo xamne lendem bay julli la légui amna lendem lo xamne lendem njaalo la yalla sax da yaq nit ki mom ci yeug yaq waye dama xol tuwa bi nga xamne daño correct nonu mo bu ma demé europe di len xol ak tuwa bi nga xamne daño ay bandari lañu ngi xol day melni bandari lendem gi dess ñom nekul fi xam fi yalla amna xel demal ci jankati tuwa bi dakaro jankati deug da nga gis ne amna ci ñoo xamne gis ne amna xéet sel bu ne ci ñoom xamne day melni du sel islam way sel ñaan sel la day melni sel bu ñi deug la nga gis ci jankati yoy nga gis ci ñoo xamne dañuy lendum xamne da na ñi xamne dañoo na yaan yékkee di bo ne dawa nga xamne yi lañ koy ci tuwa bi ñoom day melni day melni daaje ak secret raf yi da melni dugg na ci ñoom xamne dañuy lendum ci xamne bu ngeen neuy christ fofu da ngay xamne kon ci lay gisee ne kon ñu ki ñu ngir ñun kon xam xam tuwa bi ñoom dugg na deug waxal na ko kenn ñu xarim mbokk da sala wax tan na ko sing ba xam nga ne magate ci bureau day na leer mo ne wax xam na ko mu ne ko do nga xamé mu ne wax na jaxal sax ngay jaxal sax jankati waaw kon la nango kon la bandam yi ci wote na ndax do to fi tolu ku du julli lendum gi mu ne dem fofu da am benen lu xoramu di am moy yeufur bi nga xamne mom fa so wutu julli wut do am lendum ki nga xamne da ne ab julli la ba nopp julli wut fofu bo xoy ni mo yar bu taxone da day gis ni ki nga xamne fassagu julli mom koku mom mom yon new ci julli koku mom lay gis ni da koy leer dakaru jankade yo xamne dañu dem bo ki mom xamne amu jot julli ñam ñu ci aduna ba du suñu xat bu ñew ñam amu jot julli da day gis ni ane gis ni lendamu ñak julli neeku ci ñom ci lima gis xay lolu xoramu la ñi nga xamne dañu dañu wara julli wuñ ñoo ñu ngi gis lendam gi neek ci ñom ka sétlu ki nga xam ne dafay sikkar tur yàlla ak ki sikkar sumaniya di sumaniya dégg lëndëm kër yusuf nga xam ne tey lëndëm gi nga xam ne lëndëm gi kuy def dara la kuy wër dara la waaw nga xam ne kii leer te leer gi du leer si tur yàlla waaye leeru naturellement rek la ni yàlla bindi woon peut être laa yëndi peut être saa yaa waaye leeru pour yàlla di leer moom day leer xatine amal neneen leer sax moom ñu xaw koy jaaxle si Cheikh Tidiane si dana wa naan di tooñ sëriñ si naan sëriñ boo xam ne day leer nañ kaayan siñ bëri xaram ngaram leer fekk na dafa diwa doom nga xam ne kon nit ki mën naa leeru tabiyan ga rek nga xam ne mu xaw a niroog leeru pour yàlla waaye bokkuñu manaan jàkk nit xool ko gis ci moom dundam boo na ko jàkk maamuñ ju yàgg dan moom lay dëkk gis ci moom mu nit mu bara di génn pëll ne dal kanam génn bu génn ne xam ne xam ne maam ju ñàng joxe ne xam naa maam yi xëram yaa xam ngi lay def xëram xool ko mu ne ñàng nga xam ne waaye bu ma tiidee di daal di dëgër ma jaaxle mu ne kon kii gàllankoor bi moom yàgg na defal naa ne dugg naa xalwa am ku ma yóbbante ci xalwa ba ma xool tum na wax ji suñ boom wan ma wan ma seen wàllu bàyyi ñoom ay xërëmkat lañ kon war ma seen mbay ma mel sell doomi soxna pur la
xamné tektal ba sax moy barak bi ñëwé di jël ci xabar barak da xamna xabar la mo yalla sax xam deet mané ko yow mi di yak sey ay benn gën yéne ndiro seen yaay dafa mëna da doon ci ndaw waaw waaw ma ngi di neñu ma ko ndiro légui kon may moy tu lënd bu ngeen yexé day ci ak njabar ci ngeen digën gën di jëm waaw légui kon li yaq société bi tigi li yaq société bi tigi da melni dimbu ju duñ farul do bu jangalo nit ñi xam xam bu ma doon xam xam bi saqafa deug moy valeur yi tedd yi gëna baax ci li nit ñi doon dund ñu tan ko tek ko fe kiddi ko kiddir ko ko jang ko doxé ñu ne ki di mu saqaf la am di kiddir la koko la waye du la jang lu neex li gën ci la gën am yow li gën am bu amé gën amé sax yegani yeneen ti moy qiyamul ilahi al qiyamul insani ala al muslim yoy biñ ko jangul nit ñi yoy man na far man na rax dereet gi ko ba xam dana seen ci mbir nak ñu wax na ci ku ñoo xamne kon ci misal mom rek ñu ci xalo bi ñu ajul li waye gis na dara di bëtay kon de ce na set kon problématique deug la lëndëm yi nekk ci yi ñu jël ci dembu ja té amuñu daara tarbiya jo xamné éducation lay doon éducation jangale tarbiya dama ci école tout toi bi dama ci gis ben way di jangale ci école gouvernement bi rombu ci buntu bi ni seen ko moy ci lay langasu la won jangale muhadasa di wax jangal gono yi ñu lay waxe dama bëgg dem ciwana wa dama dal bëgg tur dox dété bëkku juñji ba nga xamné dara ñu mëna wut baali ya ñu ni way jël go ñi def ci langas mu dal di tegg loxo ci kanam jël ci awram ma tit ay ci sepp mo ti lol ma xaar ko bu dal dikoy ki nuyo ne ko dama la soxla mu genn biti warbal dama tax na genn man ko señ bi li nga def xam nga ko xalé yu ndaw yi tuti jigeena gor yi na fi ngay woné nonu li nga bëgg nga def xam ko adam waadi jigula wala man ko lolou marjali man na andi lolou xaram nga xamne sétal koku mana def lolou ci ci yisepé lolou te kat ab julit le kat ay julit la wadan taw bi sax nga ne ñom jombut ñom lolou dul ñu wañi dara ndax kala barana ala qulubihim xoli ga da kumak ci lolou mom ak ter du ko ñi gi dara kon nga xamni kon problématique bango direct ji tak sidid yi mom la ma ngi lan wax sidid gi dafa jog yek nit def dara lo xamne ken fo yugo won ndax ñum jaxaso gaay yu xamne bu defé da sangam jo xamne yek saga saguri té té ken jopputu ne dara saga ndax dafa yag tok ci gaay yu bax yi am ku yari yum ak ki mom di wax na magda dere dana ko sidi dinga djok yam fofa ka xam lam djublu ci sidi moy dembu ja yak djé mo yengu nga xamné shari hasidin isa hasad bu kañan nga djoké di da djok kon mo na am kañan bu ne kañan gi du fay di yengu cheikh moussa wonte dama xam na yan xol bu ne la nek way gëm yalla makoy lugu bo gëm yalla bu bëgge jog teeku
kon lolou moy man na am xaj bu jëk bi ci ne kon sulmadi xërem kat ya mom deug yalla bo sé le toa bi dañu gëc ci xërem dañ ja gëd babylon ca asina ca rom dañ ja gëd ñom gëd ñin ji ñom ca rasul nahda renaissance ci lañu wéddé xor ñom lepp ñom gel ci valeur yi nit rek buñ ko jëlé baxna ci tamam bi xërem jagg waya dañ dañu wéddi diini ñom bobu diini moy xërem dal koy wéddi dal di wéy dal di libre addu bi dal ñoo kenn yi defu valeur yi buñu gisé lu bax ñom jëgel bu dé neex nañu valeur yi dafa sopp ko wala duñu doon yalla ci sun kaw duñ ki dedet bu yagge dañ koy sanni bu re neexu bu re anasi wu xam nga tax gis nga goor ak jigen nonako ñu bëgg jallal le fepp non yi waxale dañ na nit du sacré bay mbub bi mag mag president ba ak señ ba yépp nit dit la jëm yi melawé non la non la ma seen ci taw wa ida ngol lañ ko ci musalik baba koy def aggregation lay waxal lepp ben la nit wara jak nit ngay gor xamal na lay yag mom ni lu jom wara jak nit mu jigen xamal na lay te nga jigen yow yena ni lu jom ni lu bind mo jeex kon dem ju dolo bi ngeen digene moy ci taqwa ci do jangal onako ci musalik jomul ndike ci société yi dañ ko la kon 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 k